dikkati na coow li lu ngeen bég jàppaleen ne am na sénégalais boo xam ne fi mu ne ma nga nekk prisonnier de guerre ca Ukraine Les Échos yéen kaay xëyee Malick Diop ma nga xam ne ay jabootam jàq nañ ba mar de Italie yéen kaay bi naan man ba nii amuñu benn xibaar ca Malick ñi ngi banku bee Saliou Diop frère am naan amuñu xibaar bind nañ ñaari ambassade yi waaye boobaak léegi France daal di xidéem président sénégalais yi nekk ca Ukraine di dalal xel naan daal la mu jàpp moom moo di Malick Diop mii ma nga ca jàmm en tout cas ngeen jàpp ne am na sénégalais boo xam ne téye nañ ko teg ko loxo muy prisonnier de guerre ca Ukraine France daal di xidéem ba nii kenn amul xibaar ca moom tribune yéen kaay naan man mën naa ne sarax ci dialogue beem ma ne ko ay ca na ko dal yéen kaay bi de média bi naan man wàllug ñàkkub xëyub ndaw ñi ndax ndaw ñi fi mu ne ñu ngi ci chômage boo xam ni maar de Italie yéen kaay bi naan man insistel ci maar de Italie fonds politique yi dañu waxoon ne dees na ko tabbal géej ba tey mi ngi ci réew mi it ba tey njëg yi tey la gën a cher tabb gaa ngi mel ni tulleeg màlle ku xeef ñu nguufaan la andi la seen wet yéen kaay bi de média bi naan man dama ni la te ay digale woon yoo xam ne moom président day moo ko defoon ci jamonoy campagne ne bés bu faloo lii lépp dina am saafara ci réew mi ay dige yoo xam ne moom président Diomaye moo ko defoon fi mu ne nag nee na saraax invité wu nag ci taabalu dialogue ba yéen kaay bi mel ni ku yóbbante président di yóbbante waale ña nga xam ne ñooy dem ca dialogue ba naan leen fi mu ne askan wi daal la leen soxal dëgg-dëgg bokk na ci nag njëkk yi daal di wàññiku ndax nag njëkk yi daal dinay cher wàññiku gi demande sociale la bokk na ci it xëyum ndaw ñi nga xam ne ñàkk na ba mar de Italie war a occupé ak place bu dëgër këcc ca dialogue national ba libération yéen kaay naan leen mbaa yëg ngeen Barça wala Barzak yamaat na ci réew mi mbaa yëg ngeen ni passeurs yi tàmbaliwaat nañ ci réew mi ñetti départ wàññi nañ leen ca Sendou ca yeen Tod ak ca Ndar Géej ndax nag période tabaski bii gars yi daal dañ ciy profito di yóbbu gars yi Barça wala Barzak yéen kaay bi de média bi naan man moo taxit fi mu ne ñàkkum xëyum ndaw ñi war nañ ko waxtaane ci réew mi dialogue boobee it ab tribune la war a doon ngir relancer lépp loo xam ne ay diggé la woon ci fond politique ak nomination